moo nekk nii ñu ko doon jël non non Bassirou laisse ça. non laisse ça. Bassirou loolu du rôle. On est avec Bassirou. Vous étiez en train de dire votre impression, Bassirou. Ils sont en train de rechercher des leaders politiques. Ça veut dire quoi? Nous sommes dans un pays où on interdit aux gens reconnus par la Constitution de se prononcer. Ils sont en train de violer la Constitution et pour le parrainage et pour dire que dëkk bi ku bokk ci opposition doo fi wax. Voilà ce qu'ils veulent interdire. Maintenant les Sénégalais n'ont qu'à choisir et se décider à faire ce qui doit être fait. Ouais, merci. Pardon Bassirou, vous pouvez continuer. C'est ce que je disais, c'est de la honte pour notre démocratie. On ne s'attendait plus au Sénégal à devoir se battre dans prélude d'élection pour avoir des élections libres et démocratiques. Ça, c'est la plus grande honte. On est bousculé par les forces de l'ordre. On n'a pas pu terminer notre UTV. Donc, Ousmane lu tax nga dem Ziguinchor di fa def appel gars yi ñun da ngay ethniciser benn dossier boo xam ne amul dara loolu waroo ko def lu tax nga def loolu. waaw dellu sant yàlla rek Pape balaa may la tontu ci laaj boobu il faut ma rappeler man may kan parce que dafa am solo parce que dafa am lu nit di wax soo xamul may kan du ko wax j'aime pas beaucoup parler de moi ñi ma xam ñëpp xam nañ ko mais léeg-léeg je suis un personnage public il faut que Sénégalais yi gën maa découvrir man mënuma nekk cloison ci biir Sénégal man trait d'union rek laa mën a ne trait d'union mooy jokkale Sénégalais yëpp ku nekk nord ku nekk sud ku nekk centre ku nekk bitim réew parce que yàllaa ma bindee ci bi may tànnal ay wayjur mu tasaare ma ci Sénégal yëpp ndax sama wayjur bu góor waa Casamance la di Joola dëkk bu ñuy wax Bessir ci Boulouf ci biir Casamance ma ci am nag fierté bu amul fu mu yem sama wayjur bu jigéen dëkk Bawol dëkk Xombol juddoo fa yaroo fa màggee fa sama maam bi ko jur moom tudd Ulay Sow dëkk Njaayeen Pendaaw fële ci Fuuta ma traversé Ganjool ba Siin kon man mënuma man Sénégal yëpp laa yemale je suis moi-même benn croisement entre tous les Sénégal ma ciy sant yàlla juddoo naa Thiès gi duggee sa école Sébikotane sama baay amoon fa kër ba may am 8 ans 9 ans la ñu ñibbi Casamance Ziguinchor waaye saa yi ma toogaane tuuti ñëw vacances Xombol foofu ànneen di découvrir foofu lu bëri amoon sama benn oncle boo xam ne saa yi ma egsee rek comme ñun Casamance amuñu fas dama bëggoon fas nag su ma ñëwee rek mu jox ma voiture bi may wër ay ndengleer ak ay cillaak fu ne di yóbbu ay clients donc j'ai baigné dans toutes les cultures man sénégalais pur la moo tax mënuma am esprit réducteur yooyu fii ak fii ak fii mais nag yàlla dafa def gis nga un homme politique da ngay am base un homme politique dans tout le monde soo demee tey États-Unis dinañ la ne Donald Trump New York la base am gën a nekk dañ la ne Barack Obama c'était l'Illinois dañ la ne diw soo demoon tey Allemagne dañ la ne Merkel je crois Bavière la et cetera soo demee France même chose donc homme politique da ngay am base fii homme politique yëpp fi am base Ablaye Wade def na politique il s'est concentré pour fexe ba lépp lu jógee booru Mbàkke ba jëm booru Kébémer ak yooyu mu téye ko ba mu dëgër Idrissa Seck fexe na ba fi mu judd moom xam fa màggee fa muy Thiès mu téye ko ba mu dëgër keneen ak keneen noonu Macky Sall mii te man eggaguma foofu ndax taxaw na fii ne moom dafa am ay titre foncier moo ko fi njëkk wax ci homme politique nee na Fatick titre foncier la ak Matam defe naa Fouta homme politique dafay am base mais tekkiwul ni ci base boobu la yam parce que homme politique bu am stature nationale da ngay